La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëñ Mbayloo yaag sëñ Ndongo ak soxna Bureeg soxna Mayeg soxna Mam Sey ak soxna Kumba Fall Mariama Gaye maam bu sa wàdd ak soxna Aysatu Jeng amul soxna mu xëyri fanay waaw kon nag suñu waaye lay di jotali kàddu yu nuyoo dañu jotali kàddu yu cant kàddu yu ngërëm ci kaw seen jëf ji ngeen jëf te parce que ne jëbal seen rafal foo ñu koy liggéeyee la ci Tuubaa ci ngoon ko tey nga xam ne moom waaye mën a liggéeyee rek moom la liggéeyee Tuubaa da ko ëpp doole waaye mën a def it daf ko Tuubaa da ko ëpp doole rawatina ko nag bu ñu jaaree ci seen rafal na wuti seen Tuubaa nag fas yéene jël seen jëf na di ko jëbal nag
kon nag sëñ bi xolam sedd na bu baax a baax ci ni ngeen def ànd ngeen ànd ak booloo ngeen booloo ak bëgg ngeen bëgg ànd liggéey sëñ bi toog Cheikh Rafal loolu moom sëñ bi xolam sedd na ci mi ngi leen ñaan sa borom nangul leen jëf ji te fulal leen ko te barkeel ko waaw Cheikh Rafal mi ngi koy defal itam mu ñaan mu nangul leen liggéey bi te gën leen koo mën loo ngi yàgg ko jëfe lool fi ngeen ko indi nag mooy Madina Fall ñu ko Madinatu Munawwara di kër sëñ Modou Aminta Fall di ay toolam nga xam ne ci sëñ Fallu Mbàkke la jox laajoon ndigal ñu ñëw fi nga rawal la fi njaboot gi ak jaamu fi yàlla liggéey def sëñ bi waaw nga xam ne ku lu jullit rek boo ñëwee yaa ngi moom yéen a bokk tool yi lu mu fi doon ko fi doon mu jox la fi ay tool jox la fi ay kër ngi ànd liggéey bi nag am na jamono jafe woon na lool ndax 1960 la fi sëñ bi njëkk a ñëw waaye ci xeew way suuf yi nga xam ne ay ñoo bëgg tool di sàmm ñu sàmm kat yi daal sëñ bi du fi nekk mukk ba loolu ñu xeex ko ba ni kon fii léegi doonatul gor bu kenn moomut forêt classée la te forêt classée mu gouvernement moo ko moom waaw ñu wax a wax ba xeex ba jëlee ko fi delloo ko fa mu nekkoon muy Mbar ak Daaru Beere waaye ci nga xam ne ndigal sa borom nga xam ne lu mu xas dugal ak dugalam faw mu am boobu yàlla dugaloon na lii bu yàgg xëy na du mën a ñàkk mukk fii doon Madina Fall waaye loolu bi ñu demee ba 1970 nag ci la sëñ laajaat nag tool yi ci la ndigal gouverneur bu région bu Kaolack waaye ci bu njëkkam gouverneur région Diourbel moo ko fi doon ndax boo Louga ci njaayam la bokkoon booba waaye bi ñu xajalee région yi nag la Louga def région waaye booba Ndiarème moo boot Louga boot Linguère waaye bi ñu demee bi ñëwaat nag sëñ bi ko laajaat nag waa Kaolack ñoo ko joxaat waaye bi ñëwaatee fii itam jox ko ci ndigalal kilifa yu baax yi ko yëbaloon muy sëñ Fallu rek ak sëñ Lay Fall Ndar boobu ñoo fi nekk ñaari jëfan yi kii di sëñ Tuubaa kii di Cheikh Fall waaw ñu ñëwee fii nag jox ko nag seet ba xam ne daje mag ñi nga xam ne ñi dëkk Sadio ak ñi dëkk ci notable yi waa tund wi ñuy fi yàlla kenn moomu ko xanaa yàlla mi ko sàkk ak buur ki nga xam ne lu fi ne ci loo xam la déggee ñu jox ko nag mu téye ko nag di ci jaamu yàlla di ci liggéey sëñ bi bokk jullit yëpp bokk tall bi yëpp waaw xam ne booba nag àll bi amoon na jafe-jafe lool boobu ci jamono ndax booba ndox amu fi te boobu dara loo xam ne lu yëngu la lu aw rab doo ko gis ak yeneen yi ngay def moom muy ànd liggéeyal Cheikh Fall moom suñ bi xolam seet na ci rawatina jëf ji ngeen jëf ci yi ngeen xam ne moom basang yi ak tiirax sayet yi ak café yi suukar si ak laj ko lañ gi loolu lépp moom suñu gis na ko naw na ko lool nangoon na ko lool itam seet na xolam lool ñu leen ñaanal lu ngeen ci bëgg rek Cheikh Fall def leen ko ci waaw ngeen yàgg ko man ngeen yàgg ko def nag njàng mi ngeen njàng itam sama borom àggale njàng mi barkeel ko du fay yëngu sama borom barkeel yëngu ba ba mën caa liggéeyal Cheikh Fall bu baax waaw xol yi daal lu si bi xam ne la ci ne sama borom mën na ko yàlla na ko defal rek kenn ko daal lu yëg bëggam yàlla na ko Cheikh Fall defal nu mu ko bëggee parce que sëñ Tuubaa ay borom ko yi baax na yoo xam ne ay murid nag saadix ñun déggool ñu am liggéeyal sëñ Tuubaa bu baax nag sama def leen ci ak njaboot gu doon yu góor yu jigéen te doon ay murid te jub waaw jërëjëf sama xol seet na bu baax a baax jërëjëf la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha. waaw kay mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp gi nga xamante ni yéen ñu koy topp boobaak léegi ànd nañu ak yéen nag gannaaw bi nga xamante ni jóge nañ Ndakaaru dem fii nga xamante ni nii mooy Madina Fall fekk fa Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta ngir liggéey bu rëy bii nga xamante ni soxna yi taxawaloon nañ ko liggéey bi nag weesu lu dul fii nga xamante ni mooy barabu Cheikh Rafal bii nekk sama ginnaaw bibliothèque bi fi nekk ñu feesal ko dell ci ay xasida lim buñ doon laaj nag sëriñ bi dimbali na leen ba am nañ si lu kaw ak seen jot bu doon benn lañ doon laaj am nañ si juróom lépp nag doon ci ay limu jaysun wala lu ko ëpp waaye yemul foofu suñu borom dogal na ñu am téere bii nga xamante ni mooy alquraanu karim lu si lim bu bari waaye am nañ si tamit ci li nga xamante ni nii mooy ay basang douzaine am nañ si lu mel ne ay plate ay pose-pied ay kaasu café ay mboolem loo xamante ni ba si poubelle sax am nañ ko lépp loo xamante ni murit yi nga xamante day ñëw fii si barabu Cheikh Rafal di ko yittewoo ñoom ñii dajale nañ ko indi ko muy soxna yi nga xamante ni liggéey la bu rëy boo xamante ni ñaanuñu mu yem fii
bëgg nañ saa su nekk wala at mu jot ñu di ko def lépp loo xamante ni ñii nga xamante ñi ngi fi dégg nga leen tey jii si gaaw gi am na kuréel goo xamante ni dañ fiy daje di tudd yàlla di durus li nga xamante ni mooy xasida di jàng alxuraan waaye di waxtaane ki nga xamante ni mooy sëriñ bi ñoom lañ fi indil lii ak mbooleem koo xamante ni rek barab bi nekk na sa barab nekk na fi nga xamante ni sa doxukaay la mbokk yi moom lañ leen fas yéene wan gannaaw bi nga xamante ni duggee nañ Madina Fall ba ak si fii nga xamante ni mooy Touba fii nga xamante ni mooy barab yu njëkkee kon daa ji ànd ak yéen ak soxna yi nga xamante ni ñoo jëf ju rafet ji jëf ju rëy ji ni ngeen ko déggee sëriñ bi wax ko sant na leen moom sëñ Fallou gërëm na leen te nee na kat jëf ji doon na jëf joo xamante ni képp ku ko gis da nga am yéen a bokk ci doon na jëf joo xamante ni képp ku ko gis sa xol dana si sedd asamaan ak mu doon jëf joo xamante ni ay taalibeem ñoo ko def ay njabootam ñoo ko def ko ñoo xamante ni ay soppeem lañ bëgg ko yaakaar ko gëm ko ak li nga xamante ni moom lay doxee ñuy doxee noonu mu doon nag lu jafe lool soxna ak jamono ji ni mu mel jamono ju ni mu lëndëmee nga xamante ni fu waay nekk ma nga fa nekk di def lu ko neex mbaa du wax lu ko neex ñoom seen yite jëpp ba jógee si koor gi weesuwul lu dul bibliothèque bi ñu feesal ko dell ak ay xasida nag ñëpp xam nañ li si sëriñ Modou Aminta Fall waxoon ndax kat dañi lépp loo xamante ni Serigne Touba wax na ko Cheikh Ibra Fall jëf na ko kon jëfi Cheikh Ibra Fall lañ ko indil moom tey jii jëfi Cheikh Ibra Fall lañ ko indil ndax moo ne aaya bu nekk si alxuraan sëñ Bamba wax na li tax mu wàcc man Ibra Fall jëf naa ko te alxuraan sëñ Bamba nee na mooy xasida kon ñoom loolu lañ fi indi Cheikh Ibra Fall rek lañ indil jëfam mooy jëf ju rafet ji kon nañ àndandoo daal di tabbi ci biir wan leen li nga xamante ni mooy jébbali ji ndax sëriñ bi am na ñum ñu boole nañu sëriñ Moustapha Mbodj mi nga xamante ni moo nekk fii ci barab yi waaye tamit kii nga xamante ni mooy Seydina Aline Ndiaye nga xamante ni boobaak léegi bi ko soxna yi tàmbalee ñu ngi si doon déggoog moom mi ngi fii tamit di xaar ñi nga xamante ni mooy soxna yi kon nañ daal di àndandoo wàccee li nga xamante ni mooy bagage yi daal di tàbbi ci biir barab bi jaa ngeen jëf. La ilaha illallah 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 la ilaha ndax wóor na ma seen jëf ji da ngeen ci teg seen kon xayam da yem ci yéen de day dem ba seen i doom dem ba seen i sët ndax li may wax xam naa ko de li may wax yéen ni xam naa ko de wala yàlla xam na ko lii nag jëfam la ko sëñ Tuubaa delloo di si ni ngeen fi indi bu déwénee bi ngeen di ñëw li ngeen di indi ëpp lii loolu leer nañ bu déwénee li ngeen di maam Cheikh Rafal wallahi asim mooy ëpp lii ndax moom li mu defar sëñ Tuubaa kenn xel du ko daj kon nag li ngi seen lépp fi noonu lépp lu baax lu ne ci adduna bi ñu ngi koy dégg fu ñu koy indi Cheikh Rafal dañ koy indi kon nag yal na leen yàlla gërëm ci ngërëm loolu mu laq ci sëñ Tuubaa laqin woo xam ne kenn du ko laqat ci ngërëmat sëñ Tuubaa ci adduna ak àlaxira kon nag yéen seen jëf ji yàlla na ngeen ci laq ngërëmat Cheikh Rafal ak noonu barkeb Cheikh Rafal gisaakum daa ngeen baal baax la ilaha illallah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.